Assalamualaikum warahmatullah. Nuyu naa leen jaar leen wàcc leen seen wàcc way ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom boole na ko noo ngi ndokkeel jullit yëpp bis bu màgg bu tëdd bii di bis gàmm tey mooy doon suñu fukkeelu jotaay ci suñu xasida gii di Baga Jamia sahida kullu sayyidin yuxtaaru bi anna ahmada huwa almuxtaaru Sëriñ Tuubaa nee na seede nañu ni mbooleem sangay ay tànneef lañu waaye naka sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii mooy ku ñu tànn ki xam nañu de sang yëpp ay tànneef lañu waaye nag ku ñu tànn kaa ngi nii nga xam moom dañ ko pelli jële ko ca tànneef ya kii mooy ku ñu tànn ki mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën ñu ko ci tànneef yëpp ñoo ngi ndokkeelaat jullit ñëpp di ñaan suñu borom mu nangul leen nangul no fekkaloo ñu koy at yu bare rafet fekkin ñu ngi jaar ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu